ma toog benn avocat ñëw seet si ma boo xam ni mbokk la ci ñëpp waaye gisuma mu gis sama chauffeur Ousmane Cissé ñu ko waxal Cheikh ni ko dama ko doon seet pour balu ko àq ndax dama dem biti réew di ko fa jëw ndeke benn jigéen boo xam ni juive la elle est d'origine juive mi ngi toog naka laa àggal rek mu saaga ma dama defe noonu ñooñu sax xamuñu Cheikh dama àggal rek mu saaga ma traité ma de tous les noms te bu ma àddu woon rek mu fetal ma kon nag wax ko ni ko ndegam maa réer ci biir réew mi ba di ko jëw ci àll ñu mettre ma dégg nga en garde ni ma boo ci delloo rek loolu daf ma yee ci réew mi kon nag wax ko ni ko na ma bal àq ndax bëgguma dee mukk te balu ma àq Ousmane Cissé wax ma ko ma ni ko ne ko bal naa ko fukki yoon ndax itam rakkam bi mu bokkal ndey ak baay dafa nekk juge ci ñi jëkk a nekk juge nit ku ñuul fii ci Sénégal la bokk fekk ma joteeg Senghor bu metti saaga leen ñoom ñëpp ñu porté plainte ñu ni ko yaay juge bi da ngay convoqué Cheikh Tidiane mun leen lànk na du ma ko convoqué ñemewu ma ko mën naa dem nag seeti ko ba du ma ko convoqué mu ñëw seet si ma yàlla xam na ko ni ma nag loo ma wax ma def ko ma ni ko fas naa yéeni bés bu ne ma saaga Senghor est-ce que di nga ko ñemee yóbbu mu ni ma billaahi naa ko yóbbu lenn laa lay ñaan nag ma informer ministre de la justice ndax mooy sama ministre ma ni ko entièrement d'accord mu dem dellu si ni ma ministre bi nee na loo ci bëgg nga def ko waaye bu kenn yëg ni maye na ci yoon waaw rek nu tàmbali affaire ba ma ko jëkk a jox wex xat likaan mu dem yóbbu ko waaw ba ca présidence teg ko ci kaw taabalu Senghor ñu commencé xare ba mujj yàlla def ci sutura waaw Senghor ni naa ñëw seet si ko ma dem fekk faal yàgg jaañ ak dur càmm mu ne waay nan jubóo waay ma ni ko ay ca waaw oui parce que léegi waratuñu am intermédiaire suñu diggante intermédiaire yi dañuy yàq rek man de ay ca ba tey boobu baax na loolu moo fi mas di nekk yàlla dogal li ma ci am ci relation te boobu nii laa toll